asalaamaaleykum wa rahmatullah. ñu ñëw ci suñ bindu tay baabun lii ab dog la fil ihsaani ci rafetal. ihsaanukum seenu rafetal yaa ayyuha sibyaanu yéen ndaw ñi li man ñaal yàlla ma nga xam ne loxo ñaanu ko al arwaaxu róoyi wala abdaanu ak yaram yi. an ta'budu moo di ngeen jaamu allah yàlla ka annakum ba daanaka yéen maan mboole seen taraw na di ngeen ko gis. fattabi'u topp leen maa la nga xam ne saraxa yoonal na ko. kon nee na yéen ndaw ñi bu dee da ngeen a bëgg xam lan mooy ak rafetal, nee na mooy ngeen jaamu yàlla ba mel ne yéen a ngi koy gis. ndax nit ki bu toogee kilifaam bu ko doon liggéeyloo dara, kilifa gi toog ci kanam di ko gis, nam koy liggéeyee du bokk bu doon da ko digal bu noppi dem. kon ni nga xamee ne sa kilifa bu la doon liggéeyloo toog ci sa kanam di la xool, nam gën a rafetee nga koy defee. kon na nga xam ne yàlla mi la digal jaamu yàlla tamit bay boo nga defee ko nam gën a rafet te xam ne mi ngi lay gis. moo tax mu ne in lam takunu neem nekku leen xadara ay tumuuxu di ko gis foofu moom yàlla yaraa mi ngi gis al kulla lépp faraaxibooxu kon na ngeen fuklanteeg moom wala na ngeen ko bàyyi xel. ndax kat yàlla mi la wax nga jaamu ko, boo ko jaamul ba mel ne yaa ngi koy gis tamit na nga xam ne moom mi ngi lay gis te mi ngi gis lépp. in taqsidu neem jubli ngeen almaratiba daraja wala martaba ya alxaliya yay aji kawe, fastaxmilu na ngeen jëfandikoo bi haasihi wasiya ci bile dénkaan. nee na daal ko képp koo xam ne nii bëgg naa àgg ci barab yu kawe ya na jëfandikoo dénkaane bii muy bëgg a wax, te mooy aleykum dénk naa leen bil ilmi ci xam-xam, wal xayaayi ak kersa, wa sukri ak sant, wal ixlaasi ak sellal, wa saqaay ak tabe. nee na mi ngi leen di dénk fu ngeen toll ngeen di sàkku xam-xam te am kersa, ndax kersa mooy lépp, tey sant foo toll, tey sellal say jëf, te tabe ci sa jëmm ak ci sa alal, wa sumti ak noppi, wal xelmi ak lawet, la da taallumi fa xamlu ga, wa sabri ak muñ, wal waraxi ak sàmm, wa tafahumi ak déggulu. ba tey nee na mi ngi leen di dénk ngeen ànd ak noppi, maanaam bañ a bari wax. lépp looy wax rek na doon lu am njariñ, bu jeexee nga noppi. naka noonu lewet boo dee sàkku xam-xam, ndax xam-xam dafa metti te dafa mën a yàgg. moo tax ñu bëgg boo ko dee sàkk nga ànd ak lewet, bañ a diis, bañ a rëy ak lu ko nuru. naka noonu muñ moom mooy lépp, ndax nit ki lu mu am lu ne muñ mooy tax mu am ko. waaye ñaare ku munta muñ pour mu am dara dina jafe, wala boobu bu ko amee du yàgg ci moom. naka noonu sàmm tamit lu am solo la, mooy fexe ba lépp looy def nga xam li ci yàlla digle ak lim ci tere nga defee ko noonu. naka noonu dégg, jéem a dégg li ngay xam. wajtahidu na ngeen
farlu fi taaxati rahmaani ci topp yàlla mi aji yërëme xaysu takunuuna fu ngeen man di nekk bila udwaani ci lu dul noonu laa tuksiru bu leen baril alkalaama wax ya wal qaada ak yandoor wajtanibu na ngeen te maa lépp loo xam ne yujibu day waral alfasaada yàqu ga ba tey nee na mi ngi leen di dénk ngeen farlu ci topp yàlla fu ngeen man di nekk te bañ a noonoo ba tey nee na bu leen bari ay wax ju bari baaxul te mën naa waral nit ki ëllëg suñu boroom yóbbu ko sawara kon wax ju bari baaxul rawatina ju amul njariñ naka noonu nelaw yu bari mooy arroqaada loolu tamit dañ koy tere rawatina koy sàkku xam-xam wala ku bëgg lu baax ba tey nee na ngeen wattandiku wala na ngeen sori lépp loo xam ne nii rek day waral ak yàq yi mu wax yépp nag ne na ngeen ko wattandiku day waral ak yàq wajtanibu na ngeen teet min haysu kuntumu fu ngeen man di nekk riyaa ngistal wal kibra ak rëy wal xiqda ak majal wa taalibu te ngeen sàkku ak diyaa leer ya nee na na ngeen wattandiku fu ngeen man di nekk dañuy wax ngistal mooy di jëf loo xam ne nii nit ñi lay gis wala nit ñi lay tagg moo tax ma koy def waaye bu dul woon ñoom doo ko def na ko noonu rëy mooy gis lu baax man koo def waaye am ku la ko digal wala boog am ñu tax nga ne lii daal duma ko def ngir rëy bokk na ci jukko yi gën a bon naka noonu soxar mbañeel buñ ko waxee mooy soxar rek aleykum dénk naa leen bi sidixi ci dëggal wa tawakkuli ak wakiilu wa bi tawaaduxi ak ci toroxlu wa xasril amali ak gàttal mébét yéen ba tey nee na mi ngi leen di dénk ngeen am ak dëggu te wakiilu ci yàlla tey toroxlu tey gàttal ay mbébét ñaari nit bokk na ci li koy gën a sànk mooy guddal ay mbébét man daal bëgg naa oto sàngam am naa ko ëllëg nga ne bëgg naa kër gu mel sàngam am naa ko ëllëg nga ne bëgg naa soxna sàngam am naa ko ëllëg nga ne bëgg naa kër ci beneen raison boo ko amee ne ëllëg bëgg naa kër ci beneen raison di mbébét rek di dem bëgg naa palaas marché sàngam am nga ko nga ne dégg naa beneen marché be foofu tamit faaw ma am fa place faaw ma dem bitim réew faaw ma def nangam loolu la ñuy wax ay mbébét yooyu nag loo ko gën a gàttal moo gën boo xasee am benn oto mu doy la boo xasee am benn place mu doy la boo xasee am benn kër mu doy la leneen loo amaat nga jéem koo def ci yoonu yàlla loolu mooy gàttale ay mbébét aleykum dénk naa leen bi kasratil aadaa bi ci bari teggin ya fa innaha naka ñoom jaalibatu sawaab aji bijji ab yool la wala yoole fa kasratul ilmi bari xam-xam bi xayri adabi ci lu dul teggin jaalibatun aji ñoddee la ilal azar jëm ci lor wa taabi ak coono ndax nee na koo xam ne nii daa bari xam-xam te amul teggin daanaka xam-xam boobu da koy ñoddi jëme ko ci ay lor ak i coono ndax ñaari lu ci ëpp boroom xam-xam bu amul ay teggin mën nañ koo boole xam-xam ba tëj ko sax wala boobu ñu boole koo xam-xam toroxal waaye même nit mën naa bañ a am xam-xam sax waaye bu amee ay teggin pour ñu toroxal ko lu jafe lay doon kon teggin lu am solo la
kon fii lañuy yam ba ëllëg insha allah di sàkku nag ngeen abonné ci chaîne bi te di ko partagé ndax jullit ñu bari man cee jariñu mu xam seen diine